أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي أندل شن يوتيوب بي دي داري القرآن يلين دي نيو دي لين زيارة دي لين بال حق دي لين بالو حق دي نيان يالا مبولين بال من يب mokay tay ñi indi ben waxtaan wu gatt wo xamanteni dañ koy jëmele ci walu li nga xamanteni mom moy koor gi nga xamanteni jégé ci na mën nañu wax ay fan mo ci dess ñu dugg ci mokay buñu waxé koor xel yépp day dem ci bayyi lek bayyi naan waye bala ñu dugg ci lool dañuy def ben laytay bu ndaw ci bika yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala wax ci alquran ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin qar budé warsh بدي حفص من أيام أخر وقال تعالى فمن شهد منكم الشهر فليصم كن بكي سن برم دفني فرطال ناسيين كور كم نمك فرطالي وان تنيلين في جيتوان واي تكسنك خينا جان رقال يالله كيبكو خمان تاني نيك نغا دي توكي ولا نغا أم غانت nanga war cienen bis nga xamanteni bokk ta koor moy manam da ngay amé bor bu boba bu koor gi jeexé nga fay ko bo don tukki bu mat distance wañi ci julli boba dañ nan la bala neexé nga baña wor bo dogé manam bo qualité fay bor bob nga xamanteni mom nga amé won sun borom ni képp ko xamanteni féké nga wéru ci yeen julli ni nanga wor wéru koor kon digal la lo xamanteni mi ngi bayiko fa suñu borom motax yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ni yalla de faratal na ci yeen koor waye man yenenbi sallallahu alayhi wa sallam sunnal na ci yeen ngeen di nafila guddigi xam ngeen ko da fay and ak nafila yenenbi ni sunnal na ci yeen ngeen di taxaw di nafila guddigi motax mo ni faman saamahu wa khaamahu iimanan wa ihtisaban kharaja min zunubihi ka yawmi waladtuhu ummuhu ka yawmi waladtuhu ummuhu ni kep ko xamanteni taxawal nga wéru koor ngir lan gem yalla suñu borom ngir lan sakku tiyaba waye ngir lan sakku ñu jéggal say bakkar ngir gëm képp yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dana dindi say bakkaar comme ni nga xamanteni noonu la la sa wayjur juree woon kon koor li si nekk ci ay tiyaaba kenn xamul nu mu toll yonente sallallahu alayhi wa sallam ni waaye nag képp koo xamanteni woor nga te bàyyi woo wax caaxaan te bàyyi woo wax neen te bàyyi woo jëf neen waaye woor ba pare lu la neex wax lu la neex déglu lu la neex xool ah yonente bi nee na kon boobaa yow de yàlla amul ci yow aajo moo tax mu ni fa laysa lillahi xaajatu sa bàyyi lekk googu nga def ak sa bàyyi naan googu daaneka mën nis naa wax ni yàlla amul ci yow aajo kon nag képp koo xamante ni woor nga na nga xam fi nga war a teg sa tànk waxuma sax koor waaye même bu dul koor war nga xam foo war a teg sa tànk rawatina nag kon bu koor dikkee daal si dolleeku yeneen tamit bari na ñoo xamante ni dañuy woor waaye seen koor googu luñ ciy am lu dul xiif képp ak bari na ñoo xamante ni dañuy naafile waaye seen naafile gi amuñu si lu dul ñàkk nelaw mooy fokk kese lañ ciy am kon mbokk yi loolu nekk loo xamante ni lu nit ku nekk war a daw la
woor ba ci gépp lekko naano di caaxaan. Naa fi la gudd gépp te defoo ke ngir yàlla, ñàkk nelaw dong la lay jural ak coono, waaye amoo ci dara yàlla wala di ngistal ngir nit ñi, yooyu yépp nañ ko maytandiku lu yàq jëf la. Kon mbokk yeneen dib salaam salaam ni, boo xëyee suba woor nit koo xamante ni woorut wala koo xamante ni sax woor na, ñëw bëgg la defloo yoo xamante ni koor nanguwu ko, na nga ko wax ni ko innii saa'imun innii saa'imun, man dama woor man dama woor. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ni, yàlla mu tedd mi de dana goreel juróom benni junni, dana leen goreel ci safara ci weeru koor lu mat juróom benni junni yoo xamante ni dañu waroon dem safara. Suñu borom subhanahu wa taala dana leen goreel. Bu demee ba bis bi nga xamante ni moo mujj mu goreel, lu toll ni limu ñi nga xamante ni ñoom ñoo wéy si jamono yi, maanaam lu toll ni limu ñi nga xamante ni wéy na ni jàll nañ, kon boobaa xanaa kenn duutul des safara. Kon koor nekk weer woo xamante ni weeruwun weer fonk la. Waaye mbokk yi, gis nañu ñun suñu réew mi koor bu jotee li ñu ëppal ful la mooy ay théâtre yi nga xamante ni moom mooy daw si télé yi. Mbokk yi, koor bu jotee danañ gis télé yi nga xamante ne dañ teg ay tafsir, yenn télé yi di teg lu jëm ci wàllu diine, waaye li ñu ëppal ful la muy wàllu théâtre. Te heure bañ koy teg moo gën a doy waar mooy heure bi nga xamante ni mooy heure julli. Mbokk yi, loolu war nañ ko xoolaat. Képp ku yor njaboot nag loolu am nga si responsabilité di saytu say njaboot jamono bu nekk ak la ñuy xool ak la ñuy def. Ndax koor, bu leen fàtte ni waxoon nañu sànq ni koor daf si bokk nga téye ca sa cër yépp ba benn du si mooy yàlla. Bët bi du xool lu xaraam, nopp yi du dégg lu xaraam, gimin gi du wax lu xaraam, waaye itam tànk yi jëm fu xaraam. Kon képp koo xamante ni way jur nga, xaq la si yow nga téye say doom say njaboot, képp koo xamante ni yaaka njaboote muy téye tànkam wala bëtam wala noppam ba du si def lu xaraam mukk. Ndax bu ci defee lu xaraam ëllëg des na la ko laaj yow mi nga xamante ni yaay seen way jur. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni, weeru koor bu dikkee de daneen tijji aljanna, waaye itam daneen tëj safara, waaye itam daneen jéng cheytaane. Xam ngeen ni boobaa kon weeru koor kenn duutul def naan cheytaane moom a def, waaye lenn fi nekk sa bakkan. Boobaa cheytaane duutu fi nekk di la jay nan la defal wala bàyyil. Boobaa nag lépp loo def nag ci lu baax nga xam ni yow da nga not sa bakkan ba def ko, lépp loo xamante ni def nga ko safaan bi nga xamante ni yaa topp sa bànneexu bakkan def ko. Waaye mbokk yi, koor am na ay ponk, waaye tamit koor am na li ñuy tuddee ci biir koor kafaara, muy maanaam koo xamante ni dafa def loo xamante ni dafa yàq koor wala mu tay ko sax dog. Bu dee ki nga xamante ni moom moo ko tay dog, kooku la kafaara di war. Waaye bu dee ki nga xamante ni dafa juum, kooku moom kafaara du ko war, fay bis dong moo koy war. Kon mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni, ki nga xamante ni moom moo ko tay ni jullit la ba pare du woor weeru koor, amul benn ngant, mu tay ko dem kafaara wala mu dog, kooku na xam ni de bu wooroon diiru jamono gépp, diiru jamono gépp laa bu ko wooroon, fayul benn bisam boobu mu tay dog, fayul jamono boobu mu ñàkk a woor. Kon mbokk yi, koor nekk na loo xamante ni du rëy la. waaye mbokk yi, xam ngeen ni sànq tudd nañu kafaara, ñu ñëw ci kafaara moom mooy lan. Ki nga xamante ni dafa waroon a woor weer koor wépp mu mat a woor, am xel dara jotu ko, mu woor ba mu neex ko mu dog, kooku dañ naan da ngay kafaara. Mooy maanaam dafay fay bis boobu nga xamante ni dog na ko, ba pare
daldi kafara kafara moy manam nga wor ñaari wër yo xamantene day tégalo kafara buñ ko waxé moy da ngay wor ñaari wër yo xamantene da fay tégalo wala nga gorél jam wala nga lélé juroom ben fukki miskin lolou mom may chat nga xamantene mom may tégu ci kafar ya xol ban nga ci gëna jekk rek bu ko défé inshallah rabbi nga def ko way mbokk yi ci bir koor amna ñu tuddé yéene ñi bayika xel guddi gi nga xamantene wër yu fenn guddu gogu dañu wari yéene wor jaamu yalla yéene ni ni démé moy bu la nexé bis bu nek nga xey suba ni fasiyene ma wor ñi jaamu yalla bu la nexé tam nga yéene wor wër koor yépp ben yoon té loolu def na ni mom moy li nga xamantani mo gëna yanu mana mo gëna jekk tamit bo yéene ben yoon wor wër koor yépp yéene bobu dana bax dana mat bu ko défé yalla nañ ci yalla agalé ak jamm ak salam mbokk yi bu ko défé ni tejé ga ben ndinkan lo xamantani serigne bi moko defon ci masalikul jinna min summa siyam fantabih lam yanhasir fi adami al-akli faqat la taghtarid fa rabbus sa'im ma'a al-jama'a laysa lahu fihi siwa al-maja'a fas-sawm ay yasum kull adu'i an kulli ma yufdi fatan lis-sahwi amsik 'ani an-nazari lil-haram wal-mashi was-sam'i ma'a al-kalam wa kullu fikratin radiyatin kama amsak 'an akli wash-shurbi 'ilma wa la tukassir suhura wal-futur منتلا البطن فتحرم الأجور وكل من ملا بطنه طعام وأكثر الشرب عليه والمنام فإنه مع البهيمة استوى إذ فاته خير كثير فتوى وبعضهم يأكل أكل البقر وقت الفطور ووقت السحر حتى يكون بطنه ثقيلا جدا فصار قلبه مشغولا عن ذكر ربه ويدعي الصيام وهو لا يحوي فتيلا في الخيام أعاذنا الله من الغرور وكل ما يدل في الدهور موكي سرين بني da nga japp ni koor de teunku ni ko ci bay lek ak bay nan kesse kon bok defé nga wor sa bop seen mini bari na ko xamanteni mi ngi wor de and ak mbolo mi waye ci koram gogu amu ci ludul xif ak mar kon ñi lek seen bi lan moy koor muni koor de buñ ko waxe moy te sa cër yépp wor wor ci lepp lo xamanteni ay banex la wala ay tiaxan la yo xamanteni ciir yi dañ ko baxo di def sin bini na nga japp sey beut ba du xol haram muk sey tank na nga tey ba do ci dox jëm fu haram sey nop na nga tey ba do ci deglu lu haram waye tamit sey wax na nga sam ba do wax lu haram sa xel mi tamit nang ko tey ba do ci xalaat go xamantani gu ñaaw la yo yep nang ko tey comme ni nga xamantani non ngay baye lek baye nan way sin bi ñew ni wala tukassir as-suhur wal futur mumtila al batn fa tuhram al ujur bil baril khad way tamit bul baril ndog ngay fessel sa bir kon de lol bok defé mu xagn la tiyabu ju bare bare kon bokki lol janna bayi xel xëd buñ ko waxé da ngay maslu yam rek lo xamantani da na la mëna té way nekkun da nga wara lek ba sa bir fess bir dañ ko wara xaj ñetti xaj bu ñëk bi li sharabihi bi stop li ta'amihi bi stop li nafsihi benn bi sa wal lek benn bi sa wal nan benn bi ngir noyi mën fi jaar genn motax seen bi ni amna ño xamanteni sax li ñi lekke moy dafa xawanu rek lekki ni bayima manam lek rek ba sa bir fess fek bir du fessul do bayyi koku seen bi mi ngi ñu kay téré tax daf lay xagn tiyaba ju bari
وتغسل بني، وبعضهم يأكل أقل البقر أكل البقر وقت الفطور وقت السحر ووقت السحر. ñen ñi daal dañuy lekk comme ni nga xamantani noonu la nag di lekkee jamono bi nga xamantani ñu ngi xëdd wala jamono bi nga xamantani ñu ngi ndog. Moo tax mu teg si xatta yakunu batnuhu saqila jiddan fasaara xalbuhu mashghula, dem ba seen biir day mujj fees dell ba di nga xamantani duutuñu soxlal dara luy nuyoo ak jaam yàlla, duñ bëgg lu dul dem tëddi nelaw, ndax biir bu feesee nelaw kepp lay gis. Kon nag sëñ bi ni yàlla nañu si yàlla musal si bépp jullit ak lépp loo xamante ni tamit laat la. Kon mbokk yi def naa ni loolu mooy waxtaan bi ñu waroon a def ci wàllu koor. Gàtt na waaye nag yoon du jeex, di ñaan yàlla lépp loo xamante ni wax nañ ko mu nekk kàddu gu jub yàlla fulal ñu ko ñu ay tiyaaba ñun ñëpp. Ñaan yàlla lépp loo xam wax nañ ko mu dëng mu jéggal ñu ko moom mi nga xamante ni moom mooy jéggale, waaye tamit di leen jéggal yéen ñi nga xamante ni yéen déggu suñu kàddu te gën ñu xam li ñuy wax. Di dog ngànt ci képp koo xamante ni dégg nga si loo xamante ni laal na la wala loo xamante ni jàpp nga ni lii du yoon nekkul noonu suñu gàttug aliwoo kese la ak matadik doomu aadama, waaye lu si baax ñu xam ne suñu borom la. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen dig daje ba beneen incha allah rabbi. Wassalaamu alaykum.